mbokk internet ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen dalal ci seen récap du jour ñu digtal leen li gën a fës ci xibaar yi. ay révélation yu explosive la soxna si nga xamante ne moom la ñu filmé woon nuy fële ca Sacré-Cœur rek daal di def détails yi dañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. Fatoumata Bari ñu gën ko miin ci rangu moom nag liberté la bëgg ndax it nag dafa déposé via ses conseils ab demande de liberté provisoire. Coronavirus fii ci Sénégal tey ci lundi bi 17 août 2020 ñu am lu yem ak 75 nouveaux cas positifs 37 cas contact la ak 38 cas issus de la transmission communautaire. benn ci ay doomu xalif bu Medina Baye dafa rek assuré le fauteuil présidentiel ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko détail dinañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. c'est officiel màggal bu Touba bu 2020 dinañ ko taxawal waaye nag dafa ànd ak ay ndigal yoo xamante ne nii joxe nañ ko pour képp kuy ñëw ca bërëb ba loolu itam dinañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. comme ni nga ko waxee rek ci ndorteel yi dañuy tàmbali xibaar yi ak mbiri soxna si nga xamante ne nii dañ ko filmé nu fële ca Sacré-Cœur ci ay jëmi jamono mu ñëwaat nag def ay révélation yu explosive bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ne nii moom mooy waajuram bu góor soxna soosule dafa doon xaar rek auto service am ngir mu yóbbu ko ci bërëb bi muy liggéeyee waaye daanaka auto boobu di ñëw ci la jël ndogal dem ci ab boutique rek ngir jënd fa ab yére pour feetuk tabaski daal di rek yóbbaale lu tollook fukki junni maanaam 50 francs ak chéquier wam ginnaaw nag ba mu duggee ca boutique boobule la xel ma jaxasoo ñu daal di koy rek accusé de vol daal di koy def jëf ju ñaaw jooju ci ab kër boo xamante ni dafa dend ak boutique ba mu nekkoon depuis jour boobu nag ci la rek jaxasoo waat ba ñu mujjee ko interné fële ci centre psychiatrique bu dalal xel bu Thiès. ci vidéo bi nga xamante ne nag moom la ñu fësaloon ci soxna soosule gis nañ ci rek ab waay bu tudd Abdou moom rek moom moo yëkkati woon ay yéreem daal di rek doon ko làmbaatu. jamono ji nag ñuy wax ak yéen ñi xoxataloon soxna soosule nag jamono ji ñu ngi rek ci loxo yi yoon. affaire taalibe yi nga xamante ne dañ leen sàkk woon fële ca Wakaam te ku defoon ñaawteef bi rek ñu jàpp ne Oustaz Gueye lay wuyu moom nag ñu mujjee woon ko placé sous mandat de dépôt te liñ ko toppee woon rek moom mooy viol pédophilie ak pratique satanique ci ay taalibeem yoo xamante ne nii ñu ngi âgé de 13 25 ak 27 ans. Oustaz Gueye moomu nag mujjee nañ ko auditionné dans le fond du dossier niki aljuma bi nga xamante ne nii moom la ñu génn moom nag ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak magistrat bi li mu wax rek moom mooy comprendrewul benn yoon li nga xamante ne ni moom la ñu ko accusé moom nag ba mu jàkkaarloo ak magistrat instructeur bi li mu xamle rek mooy mbir mi dakaa bett ndax moom ba tey xamagul sax nag lan moo tax ñu jiiñ ko mbir yooyu. ba tey ci xibaar yu ñeel wàllug justice Fatoumata Bari ñu gën ko miin ci rangu moom nag dafa bëgg rek ab liberté provisoire ginnaaw bi nga xamante ne nii jot na ay conseil ngir rek mu xaatim lettre boobu rek daal di koy déposé ñu fàttali rek ne rangu waa division des investigations criminelles ñoo ko tegoon loxo ni ki le 27 mai bi ñu génn fële ca hôtel Ngor Timis ginnaaw bi nga xamante ne nii organisé woon na ab yendu parti ci jamono yu coronavirus te rek ñu waxoon ne lépp luy booloo dañ ko doon tere rangu nag ñu mujjoon ko teg loxo ak it nag képp ku participer woon ci yendu parti boobule ba tax na sax ki nga xamante ne moom mooy gérant Ngor Timis ñu tegoon ko loxo waaye mujjantal bi nag mujjee am liberté provisoire moom ak participant wu yendu parti boobule waaye nag rangu mu ngi desandi ba tey rek ci prison moom nag li ñu ko toppee rek moom mooy diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs proxénétisme ak défaut de carnet sanitaire. bokk na itam ci lu gën a fës ci xibaar yi mbiri coronavirus fii ci Sénégal tey ci lundi 17 août 2020 sur 1049 tests yi nga xamante ne moom la ñu amal 75 ñoo ci ñëwaat positif soit un taux de positivité de 7,15%. cas positif yi nag ñu séddale ko comme suit 37 cas contact le 38 cas issus de la transmission communautaire yooyu nag fa ñu ko saytu rek moom mooy Ziguinchor am ci 6 Mermoz 4 Kédougou 3 Dakar Plateau Médina Parcelles Assainies Rufisque bu ci nekk am ci 2 Bignona Bounkiling Cambérène Cissesse Foire Cité Fadia bu ci nekk itam am ci 1 Cité Keur Damel Guédiawaye Hann HLM Grand Yoff Khombole Mariste Ñaari Tali Nord Foire Richard Toll Sicap Amitié Soprim Extension ak zone de captage bu ci nekk itam am ci 1 ñu amaat lu toll nag 51 patients ñu hospitalisé woon ñu mujjee leen contrôlé négatif et donc déclaré guéri 55 cas graves ñuy prendre en charge ci suñuy service de réanimation 3 décès yi nga xamante ne moom la ñu enregistré ni ki démb ci dimanche bi 16 août 2020
À ce jour nag ñu am lu tollook 12 237 cas yu ñu déclaré positifs dont 7 528 guéris 256 décédés ak 4 252 patients sous traitement. Ba tey nag ci mbiri coronavirus ki nga xamante ne moom mooy Soham Wardini nekk maire bu Dakar dafa rek mettre en quarantaine boppam ginnaaw bi nga xamante ne nii nekk na en contact avec ki nga xamante ne moom mooy secrétaire particulière am bi nga xamante ne nii moom un membre de sa famille itam la ñu testé woon positif à la Covid-19. loolee nag moom moo sabab ndogal li nga xamante ne nii moom la maire bu Dakar boobule daal di jël mettre boppam en quarantaine. ñu fàtte rek en fin juillet bi nga xamante ne nii moom la ñu génn ville bu Dakar annoncé na woon ne dafay lancer rek ab campagne de mobilisation ak sensibilisation contre li nga xamante ne moom mooy coronavirus ci gare routière yi marché ak foraay yu capitale bi. dañuy tëj rek pàcc boobu daal di ñëw ak yéen ci mbiri xew-xew diine mu mel ni rek grand magal de Touba bu atum 2020 dina am ndigal li wàcc na bu ñu sukkandikoo ci réunion bi nga xamante ne nii moom le comité d'organisation du grand magal de Touba daal di rek defoon ngir xool nan la ñuy def rek ngir organiser événement boobu. ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Ousmane Mbacké lim ci wax rek ci ay kàddu mooy rek ñu ngi préparer màggal bi comme ni ñu ko doon defee rek at wi ñu génn waaye nag lu ci xaw a soppeeku rek mooy dañoo nekk ci jamonoy mbas mu nekk nag ab jafe-jafe boo xamante ne nii àdduna wërngal këpp moom la ñu jànkoonteel. moo tax nag ci waxtaan bi nga xamante ne nii moom la ñu amaloon ngir xool rek naka la ñuy préparer màggal bi li ñu ci ëpp lu ñu wax rek mooy naka la ñuy def pour tënku ci ndogal yi nga xamante ne ni moom la nguur gi joxe te nag képp kuy teew rek ci bërëb boobu mu tënku ci ndogal yi nga xamante ne ni moom lañ joxe loolu daal xalif bi joxe comme ndigal. bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi révélation yi nga xamante ne ni moom la Wally Seck nekk artiste chanteur fii ci Sénégal daal di def ginnaaw bi nga xamante ne ni invité nañ ko ci ab émission célébrité en ligne fële ci 2S TV mu waroon nag tontu ci ay question fast track yi nga xamante ne nii moom la ñu ko posé. bokki na itam ci laaj yi ñu ko laaj ndax polygamie la signé wala monogamie moom Wally Seck nag mu daal di tontu ne polygamie la signé. bokk na itam ci laaj yi nga xamante ne moom la ñu laaj kii di Wally Seck dàllam bi gën a cher ñaata la war a jar environ mu tontu rek li nga xamante ne moom mooy entre 2,5 millions ak 3 millions. te it di fàttaliku li ñu ko njëkk a fay ginnaaw bi nga xamante ne nii tàmbali na li nga xamante ne moom mooy musique mu defoon nag ab playback ñu fayoon ko 300,000 francs. Ousmane Sonko nekk njiital Pastef sol na ay daalam daal di dem rek fële ca Medina Baye ngir rek jaale ginnaaw bi nga xamante ne ni seen xalif dëddu na ci ay bés yu weesu. ci noonu rek la ko ci benn ci ay doomu xalif bi nga xamante ne ni dëddu na daal di koy rek promettre ne buy ñëwaat foofu ab président de la République du Sénégal la fay ñëwee. ñoom nag jàpp nañ ni lu ñu bëgg rek Sénégal mel ci Ousmane Sonko képp lañu ko rek yaakaar. te nëbbuñu ko benn yoon te fas yéene rek ànd ak ci zaahir ak baatin ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko ngir rek fal ko élection présidentielle. ñu dikk ak yéen itam ab scandale bi nga xamante ne nii moom moo jëpp ci waxtu yi nga xamante ne moom la ñu génn te ñeel ki nga xamante ne moom mooy Demba Guissé nekk artiste chanteur. ay photo yi nga xamante ne nii moom dafa ànd ak ab soxna nekk nag ay photo intime la ñu fasal rek ci réseaux sociaux yi. bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne moom la yenn si ci joxe ci wàllu woowi mooy rek kii di Demba Guissé dafa amoon rek ay ñagas-ñagas ak soxna si nga xamante ne nii moom la photo ndool ba tax na nag soxna soosu daal di rek mer publier photo intime yooyu le waaye nag fii ci réew ma Sénégal bëri na loolu lu ñuy wane genre photo yi daal di koy rek tas ci réseaux sociaux yi di dëkkal sax yenn saa yi nit ki fa mu dëkkul photo intime Demba Guissé yile ci yenn contexte lañu ko photo wala sax nag di laaj ndax du ab clip ñu xaarandi rek naka la mbir mi di mujjee. xibaar yi nag dañu koy tëjee ak ab mbir mu yéeme bu am fële ca sëg yu tefes yu nekk fële ca Mbour ay waay daal ñoom ñoo wàcc seen oto 4x4 ci booru 3 heures du matin daal di dem nag fi nga xamante ni nii moom mooy sëg yooyu le ngir rek def ab liggéey ginnaaw bi nga xamante ne nag gardien wu sëg yooyu le gis na leen ci la rek informé ki nga xamante ne moom mooy commissaire bu police bi moom commissaire bi nag mu woo police scientifique ak brigade d'hygiène ak sapeur pompier yi daal di ñëw rek xoolal ana lan la nit ñooñu daal di rek def ci sëg yooyu ginnaaw nag ba ñu sullee
bërëb boobu ci la ñu gis rek ab bopp nag bu ñuul boo xamante ni dañ fa def ay liggéey mu mel ni nag genre pratique mystique yooyu lee bëri na loolu li ñu koy gis fii ci Sénégal ndax it nag am na ñoo xamante ne nii xëy na sax jaral na leen ñu dem bay profaner ay lieux yi nga xamante ne nii ay lieu de culte la waaye nag xew-xew boobu lay amee ca Mbuur tax na tey ba police daal di rek jël seeni responsabilité daal di ubbi rek ab enquête ngir rek mën a teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef boobule. mbokk internet yi foofu la ñu jaaree rek dar keppe xibaar bëccëg bi cant ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun di leen jox dig daje ëllëg jërë ngeen jëf.